le 14 mars 1998 le 14 mars 2022 diggante bi toll ci ñaar fukki at ak ñeent bi fi jàmbaari lislaam ja bàyyi ko ba tey muy Cheikh Mame Mor Diarra Mbaye ñu gën koo xamee ci Serigne Sam Mbaye. ana kan mooy Serigne Sam Mbaye? Serigne Sam Mbaye mooy doomu waliyu bu mag ba Cheikh Mouhamadinil Kabir al aarifu billahi. Serigne Sam Mbaye mooy doomi soxna Fatimatu Caam. Serigne Sam Mbaye mooy yarekat bu mag ba. Serigne Sam Mbaye mooy waliyu kaamil ba. Serigne Sam Mbaye mooy aarif billahi ba. Serigne Sam Mbaye mooy philosophie bu mag ba. Serigne Sam Mbaye mooy murabbi bu mag ba. ki nga xam ne làmmiñam daf daan tarbiya ki muy waxal, ki nga xam ne jëmmam dadaa tarbiya ki jàkkaarloog moom di ko gis, ki ngay xam ne jotaayoog moom dadaa tarbiya. minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. loola dëggoon na ci jëmmi Serigne Sam Mbaye ji. Serigne Sam mooy yarekat bi nga xam ne ki koy déglu cig dundam day jub ni nga xamee ne dem na ba jóge fii nit ki koy déglu ca gannaaw bu ñu gisatul jëmmam kaseti Serigne Sam Mbaye di tarbiya. mooy waxkat bi nga xam ne jamono ji muy toll ci di wër réew mi di defi conférence ak di wax am na ñu daa yore seen xalima di bind. am na sax ñu àggoon ci di ko soñ ñu naan ko del bind, waaye booba moom xam na li muy def. bu jamono demee ba yàqu bindkat yooyu daal bind seen bind gindeewut, waaye kàddu Serigne Sam Mbaye waxam yee fi des di ginde ba tey. ñam jamonoon teelu ñuy bind ñu néew lañu ci xam ci seeni téere, te seen téere yooyu àggut ci niveau bu mën a gindee ni kàddu Serigne Sam Mbaye di gindee. Serigne Sam mooy wàllu yu kaamil bi nga xam ne képp ku ko dégg muy wax nga déglu ko te xam dara ci yàlla di nga xam ne kii di wax wàllu yu sunu borom la. ca maandu ga, ca xam-xam bu set bu sell ba, ca wàccuwaay ba muy jox yàlla sunu borom, ca daraja ja muy jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca daraja ja muy jox ña yàlla jox daraja, ci daraja ja muy jox borom xam-xam ya, ca daraja ja muy jox xulafaul arbaa, ca daraja ja muy jox saxaaba yi, ca daraja ja muy jox waliyu yàlla yi, nga xam ne kii xam na li xew ci péyub sunu borom bi. mooy ko xam yàlla ki nga xam ne ku ko dégg muy wax ca wàccuwaay ba muy jox yàlla nga xam ne kii ko xam boromam la. man zaqa arafa ku ñam xam, kon Baye Sam daa ñamoon ca dexi boromam ba tax mu xam boromam. Baye Sam mooy philosophe bi nga xam ne boo ko déggee muy wax foo xam borom xel ci àdduna, moo xam ca ñëwee moo xam ñiy dund moo xam ñiy bëgg a ñëw, fi saase fi ngay dégloo Baye Sam fàtte nga kooku ngir sam xel Baye Sam a koy occupé ba nga jàpp ne am xel moom mel na la ci yàlla sàkk te ci Baye Sam Mbaye la ko def. yow mi koy déglu lool ngay jàpp ci sam xel daanaka. Baye Sam mooy jëmm ji nga xam ne waxam dadaa tarbiya, làmmiñam dadaa tarbiya, jotaay ak moom dadaa tarbiya, mu dem ba jógee fi ay kasetam di tarbiya. ba tey ji àdduna kenn mënulaa limal ñi jub te jaaree ko ci kàddoom, te loolu kat lu ci gën a bari zahir si fekkewu ko moom dafay jógee loolu di wéy. kon kooku bu fi jógee yell na di ko fàttaliku, yell na di ko delloo njukkal, yell na di ñaan sunu borom dolli koy mayeke xéewal ca la mu ko joxoon, dolli koy teraanga ca la mu ko joxoon te sàmmal ko ak njabootam.